dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. atteb Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang la ca tukkee yéenekaay yu bari ca lañu xëy ci àjjuma ak tey ji juróomi fanweeru janvier atum 2024 Walf Quotidien ne Ousmane Sonko seppi nañu ko ci élection présidentielle bi ñu jëm gannaaw ba Cour suprême gàntalee démb ci àkkuteef wam biraloon Cour suprême mooma Le Témoin de daa mottali liggéey ba ci nu mucc ayib gannaaw ba mu dëggalee daan ba cour d'appel daanoon Ousmane Sonko te mooy juróom benn weeri kaso yum du tëdd loolaa ko seppi ci élection bi ñu jëm yéenekaay bi ne nanu ko defee ci anam gu gaaw la ndax dossier yëpp Mame Mbaye Niang bii di dossier yëpp diffamation bokk na ci yi gën a gaaw ci réew mi Ousmane Sonko yéenekaay bi ne way wa daanu na ca moom ca bés ba nu war a jeexalee contrôle parrainage ba ca conseil constitutionnel tax la tribune ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Ousmane Sonko ci élection présidentielle bi laas ne Mame Mbaye kay fi mu ne bopp Sonko rek la jënd tegal Macky Sall l'observateur it ne Mame Mbaye moo gagné ci kaw Ousmane Sonko cour suprême dëggal na daan ba cour d'appel joxe woon loola tax njiital parti ba woon Pastef yéenekaay bi ne inéligibilité da koo dab maanaam miim réew mënatu fee falu source a ne géntuk Ousmane Sonko moo jeex Les Échos ne kenn waralu ko kudul Mame Mbaye Niang moo écarté Ousmane Sonko ci élection présidentielle bi ñu jëm ndax juróom benn weeri kaso yéen ko daanoon te du ko tëdd loola dafay tax fii ak juróomi at moom Ousmane Sonko kenn du ko mën a fal inéligible lay def maître Khoureychi Ba kenn ci avocat dëggal ko ne adversaire yi Ousmane Sonko kay am nañu ndam ndax fexe nañu ba élection présidentielle bii ñu seppi ko te du ca mun a bokk yéene kaay bi ne moo ne day avocat général ba di procureur ba dafa sàkku woon cour suprême neenal dogal ba cour d'appel jëloon ndax yeey ñuul ca soow ma enquête dëggal ko ne avocat général ba lam bëggoon mooy ñu kase décision ba cour d'appel jëloon waaye àttekat ba jàpp fa mu jàpp ñëw joxe bi lépp dogal te mooy dëggal juróom benn weer yeen daanoon Ousmane Sonko chambre pénale ba jël dogal wu ni mel maître Khoureychi Ba ne fi mu ni kay nangu doo nga ci des nangu ne ay wujji Ousmane Sonko am nañu ndam ci kawam te mooy seppi nañu ko ci élection présidentielle bi loola indi yéenekaay bi di enquête ci xëtam gu njëkk mu ne Sonko hors course waaye ca yor ba avocat maître Bamba Cissé nangu wuta dégg lu ni mel nee na Ousmane Sonko ngi ci course bi ba tey bi lépp dogal xañu ko ay droit civique maanaam sañ-sañam ci falu mbaa wote l'info wax lu wuteeg loola ne Ousmane Sonko ñàkk na éligibilité mën a tuta falu ci mim réew ci diiru juróomi at Sud Quotidien yi dëggal ne Sonko bokkatut élection bi nu jëm moom mbiram Prodac xaj na ko caa bokk première chambre pénale bu cour suprême yéene kaay bi ne moo xajamal ci rek Ousmane Sonko bés bi la jour moom gato gu safkaani la gisal Ousmane Sonko fàttali ne bés bi nu ko daanee démb ca la ñu doon màggal fukki ati partem ba Pastef mañ taxawaloon ñeenti fanweeru janvier atum 2014 yéene kaay bi ne opposant bi ñàkk na éligibilité am cour suprême moo dëggal daan ba ko cour d'appel daanoon tax Ousmane Sonko élection présidentielle bu février bi ñu jëm du ca bokk point actu ne Sonko bu mere kenn ku dut Mame Mbaye Niang ndax moo ko xañ bokk ci élection présidentielle bi ñu jëm jaaree ko ca cour suprême mi dëggal juróom benn weer ya ko cour d'appel daanoon yéeni kaay bi ne cour suprême nag démb jël na weneen dogal te mooy jaan woon laxasoon ci wileb daan di contrainte par corps maanaam bu fayut ñu yóbbu ko kaso loola cour suprême teggi na ko waaye alamaanub ñaar téeméeri million ba tey mi ngi fi te Ousmane Sonko da ko war a fay Mame Mbaye Niang ku liggéey fayeeku l'informateur lii la wax ci mbiram Anta Babacar Ngom mi ñu yéeni kaay yu bari xëy yëgal ne jàll na étape parrainage ba ca conseil constitutionnel journal bi ne da koo mérité moom Anta mooma daa dribblé ñëpp source a mi ni waxee ne mbetteel mu rëy la Anta jur Le Témoin dëggal mooma la mbetteel ne Anta Babacar Ngom kenn séentu wun woon mu jàll parrainage am ñeneen ñi jàll yéeni kaay bi ne mooy Amadou Ba mi indi parrainage des élus Khalifa Sall mi indi parrainage député niki Karim Wade ak Habib Sy ñoom ñépp ñu jàll la tribune naan kan la ñu yàpp Anta Babacar Ngom naka la mën a jàlle foo xam ne juróom benn ancien ministre ña nga fa am ay jafe-jafe Direct News it yëkkati laaj bu xaw a mel noonu fësal ci xëtam gu njëkk Boubacar Camara Anta Babacar Ngom docteur Daouda Ndiaye ak maître El Hadj Diouf ne ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñi ba tax ñu mën a jàll fu ay ponkal ci wàllu politique amee jafe-jafe ñooñu am jafe-jafe Le Quotidien seppi na ca Bassirou Diomaye Faye Aminata Touré Abdoul Mbaye fësal leen ci xëtam gu njëkk ne seeni ëllëg ci élection présidentielle bi contrôle parrainage ba dese na leer Diomaye Mimi ak Abdoul Mbaye yéeni kaay ba ne ay doublon moo leen kar Anta Babacar Ngom moom jàll na Thierno Cissé candidat la bëggoon a doon ci élection présidentielle bi journal bu Madiambal Diagne bi ne teg nañu ko loxo ndax ay faux parrain yum indi l'observateur ne maa leen di wax li Thierno Cissé def yéeni kaay bi ne liste député bu kenn xamul fu mu jóge la indi moom informaticien bi mësta bokk ci benn parti la bëggoon mooy bokk ci élection présidentielle bi te nee na lañu ko waxal lépp nangu na ko libération ne moom kay dawu ca dara bañu ca dara lépp lañu ko wax nee na mooma juróom fukki at ak ñett la am candidat indépendant bi dafa indi démb liste fukki député ak ñett yu kenn xamul fu mu jóge ba ko takk deru diggee tegee loxo moom informaticien ba dafa ni lépp nangu na ko chegu
sangub 1 million bam jébbal caisse des dépôts et consignation mu doon caution wam ca kontam ba ca bis la ko jëlee. Thierno Cissé yéene kaay bi ne mi ngi ci garde à vue lañu koy toppee mooy confection de faux parrainage, faux et usage de faux en écriture publique. Aminata Touré moom plainte la fas yéene dugal, plainte contre X. L'Indépendant ne la ko waral mooy Aminata Touré xelam daa teey ci nii nuy contrôler parrainage yi waaye itam ñu bari ca seeni parrain yañ naan leen nekkuñu ci fichier électoral bi. Aminata Touré mer ca loola ba futtu fas yéene kalaame yëf ya ca kanam yoon. 24 heures ne plainte boobu Aminata Touré nga ko wekk ci kaw buñ leen joxul luy firndeel ne seen parrain yooyu ñu leen seppil nekkuñu ci fichier électoral bi. CAP 2024 ne parrain yooya ñoo ngi ci fichier bi ndax yor nañu carte d'identité yor itam numéro carte d'électeur. Seydina Oumar Touré ne opposition bi buñ mere kenn ku dul seen bopp ndax ñoo waroon a defaw say fexe ba am fichier électoral bi waaye itam am lu leer ca logiciel bay contrôler parrainage ca conseil constitutionnel waaye defuñu ko. loolaa waral lii xew tey kay Mamadou Lamine Diallo bu tekki nee na mooy crise bu rëy diggante sénégalais yi ak seen institution. kaddu la yum yëkkati ca yéene kaay bi di enquête. journal booba gis ne Pastef daa parrainé Habib Sy ba nuppi teg Bassirou Diomaye Faye ciy jafe-jafe ndax dañu koo gisali doublon tax mu war a mottali loola ngir jàll ci élection présidentielle bi nu jëm. source a ne déet bu leen gaawtu kaay leen ma wax leen li tax waa Pastef def tànneef wu ni mel ñeel Bassirou Diomaye Faye. yéene kaay bi ne Pastef a gënoon a xam ne bokku Bassirou Diomaye Faye moo gën a wóor bu Ousmane Sonko te lanu bëggoon ca njalbeen mooy jox Bassirou Diomaye Faye parrainage des élus waaye direction générale des élections moo leen yàqal woowale plan tax amuñu woon weneen tànneef wu dul wutal Bassirou Diomaye Faye parrainage citoyen ndax mënatuñu woon xaar mbiram Ousmane Sonko. Walf Quotidien dikk booba jamono ci mbiri Idrissa Seck, Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, Boun Abdallah Dionne ak Souleymane Ndéné Ndiaye ne ñii fi doonoon premier ministre ñoom ñépp dañoo redoubler ci parrainage bi ñoom ñépp a war a mottali parrain ngir yaakaar bokk ci élection présidentielle bi nu jëm. Aïssata Tall Sall ma ngay dox jëm ca booba lépp élection critique ne Amadou Ba la tànn muy mbërëm. journal bi ne waaye bu defoon leneen mooy doon mbetteel moom Aïssata Tall Sall borom Oser l'avenir mooma parti politique la mujjee doon ba nuppi samp Amadou Ba. lii quotidien mi nu ko yëgal ne Aïssata Tall Sall diggée na ne parti politique bii di doog a juddu parti progressiste la bëgg a doon bu tegu ci ay valeur jox nit gëddam waaye itam fexee ñëpp yem. parti bi it Aïssata Tall Sall ne dana dox ci kaw démocratie waaye itam ubbeeku ci Afrique ak àddina bi. sunu gaynde yi war a dem xëccoo ci Coupe d'Afrique des Nations Le Soleil ne lenn dong la ñuy xaar ci ñoom te itam loola lañu leen sas mooy gañe booba lépp coupe. stade ne yàpp nañu leen ñëw seet sunu gaynde yi kay lenn dong lañu leen ñaan mooy ñu indi ndab li kon fexe coupe bi des ci Sénégal. Balla Gaye 2 booba jamono ma nga ca INSEPS bu pare di rey boppam. sunu làmb mi nu ko yëgal ne combat wam bi mu dëkkmal lay waajalee noona ñun foofa la ñuy jaaree ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.